xam ngeen ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni muy yëkkatee xam-xam ak ni mu koy fonkloo noonu ma limee xadiis yi jàll di wane ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ni boroom xam-xam gënee jaamukatu yàlla buy làmmatu boo xam ne li muy def tegu ko ci xam-xam mi ngi mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gënee ki gën a doyadi ci nit ñi kooku day gënee na ko lu bari ndax ki gën a baax sax gën luntiwul ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu dellu waxaat faneen ne boroom xam-xam buy jëfe xam-xamam day ni mu gënee kii jaamu yàlla ci lu dul xam-xam mi ngi mel ni boo leen doon tëkkale leeruk weeru fukki fan ak ñeent ak leeru bidéew yi waaye ñëw na ci beneen riwaaya boo xam ne abi daawud moo ko wax mu ne inna fadla al aalimi ala al aabidi ka fadli al qamari laylata al badri ala shaairi al kawaakibi kon xam nga xadis bi maanaam ni ko boroom xam-xam yi rotale ci seeni téere donte day wuute baati day wuute itam mooy cheikh yi da ngay xam ni kon xadis bu ñor boroom xam-xam yi la ndax rot na ci seeni téere ndax day wax ne ni boroom xam-xam génne jaamukatu yàlla dafa mel ni weeru fukki fan ak ñeent kon day daldi dellu ca lële ni mu gënee biddéew yi ñëw na ba tey ci sunan abi daawud mu wax ni ma min rajulin yasluku tariqan yatlubu fihi ilman illa sahala allahu lahu bihi tariqa aljannati wa man abta'a bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni amul benn waay buy génn këram ni day sàkku ca xam-xam lu dul ne suñ borom jàppandileel na ko yoonu aljanna waaw képp koo xam ne gaawtu na ci wuti xam-xam na xam ne gaawtu na ci lu ko mën a yëkkati askan ma mbokk ba tey xam-xam bokk na ci yi nga xam ni day teral nit ki ci gannaaw ak faatoom moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadiisu muslim ba wax ne ida maata bnu aadama inqataca camaluhu ila min salaasin sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bih aw waladin saalixin yadcu lahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bu nit faatoo jëfam jépp day dog maanaam day mel ni defatul dara ba mu des ñetti mbir sarax bu mu joxewoon maanaam yëkkati woon ci alalam daa ko joxe loolu moom day mel ni yaa ngi koy joxe ba léegi rek ndax tuyaabay sarax dafa màgg wala xam-xam boo xam ne dañ ci daan jariñ moo xam da ngaa jàngal ay nit ñuy jàngale moo xam da ngaa ubbi jàngukaay ñu di ca jàng ña ca daan jàngi di jàngalewaat ci yeneeni barab waaw maanaam nga ubbi jàngukaay jël ab jàngalekat teg fa ku jànge ca daara ja kam jàngal noonu la yiw yi di lawe rek ñeel la yow ma nga xam ni yaa sos mbaax googu wala doom ju baax joo xam ne dalay ñaanal waaye bi yépp nag xam-xam mën na ko yépp ñett yi yépp fi mu ne xam-xam moo koy sàmm ndax sarax dëgg-dëggi xaqi sarax ku deñu réer moo koy xam waaye dëgg-dëggi xam le itam ku xam mooy mën a xamle waaye itam doom ju baax ju mën a ñaanal ay way juróom it dëgg-dëgg yi mbaax nag mi ngi jóge ci xam la nga war a xam waaw dëgg-dëgg yi mbaax mooy xam la nga war a xam moo tax ñetti mbir yi bokk na ci yi nga xam ne nee nañu bu nit faatoo yi moom day sax rek di doon njariñ ca moom mel ni moom faatoo gut wa an ibnu abbasin an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal
faqihun asaddu ala shaytaani min alfi aabidin mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku dégg lislaam ñu di ko tudde faqih nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala da koo jox ak dégg ci fiq mu mën a atte diine yi kooka la seytaane gën a ragal donte kenn la moom la seytaane gën a ragal ci junni ñu mën a jaamu yàlla ñoo xam ni amuñu xam-xam loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax waaw benn jaamukatu yàlla bu teg ak jaamum ci xam-xam moom la seytaane gën a ragal ci junni jaamukatu yàlla yoo xam ne seen jaamu yàlla ga teguwul ci xam-xam wa an Usmaan an annabi sallallahu alayhi wa sallam qaal yasfacu yowma alqiyamati salaasatun al anbiyaau suma al ulamaau suma suhadaai wala suma suhadaau xadis bi Ibnu Maaja moo ko solo neen Seydina Usmaan moo jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni ëllëg yowmal qiyaam ñetti nit daanu ramm ñetti ñooy mooy ñan mooy yonent yi ñe leen ñaareel mooy boroom xam-xam yi ñe leen ñetteel mooy ñi faatu ci tooli xare lislaam yi nga xam ne dan taxaw lislaam ba faatu dab leen ca loolu nag day wane ni xam-xam lu am doole la ndax nit ki xamul nga xamal ko nit ki réer nga gindi ko rek loolu ràmm nit la rawatina nag fa nga xamee ne kenn du wax ci lu dul ndigalu sa boroom foofa kun fay rafaatalem ràmm dëgg nag làq nga ci cër yu màgg yi ndax boroom xam-xam moom day mel ni buñ la laajoon ab cëram rek neel ginnaaw bu yonent yi wéyee boroom xam-xam yi ñoo ca topp waaw neel bu yonent yi wéyee boroom xam-xam yi ñoo ca topp ndax boroom xam-xam yi dañoo ñëwoon di jàngale rek yuallimuhumul kitaab wal xikmata ñoom dañoo ñëwoon di jàngale dañoo ñëwoon di yee xam-xam ak xel yi kon loolu mooy taxawaayub xam-xam bokk na ci mayeb cër ëllëg fa suñu boroom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne xam-xam rawatina bu rafet bu jub xoj ci nee na fu ngeen ko fekk na ngeen ko jël kenn gënu leen caayay wa an abi hurayrata an nabi sallallahu alayhi wa sallam xaal al kalimatu al xikmatu dallatu al muminu fa xaysu wajadaha fa huwa axaqu biha nee na kaddu goo xam ne kaddu xikma la waaye wax joo xam ne wax ju jub la wax ju atte bu maandu la wax ju yenu maanaa la nee na jullit yi ñoo ko moom dalee na réer fuñ ko fekk rek na nga xam ne ñoo gën a yey ca loola ndax seen alal la waaw loolu nag ni ngi koy déggee mooy ñi tudde ay philosophe ñaare nga dégg ci ko wax loo xam ne wax ji da nga koy mën a niróoleeg ndigali alquran wala ndigali xadis wala nga di ko niróoleeg ndigali saxaaba wala yu ni mel ba boobaa nag bul jàpp ni jëmm ji ma wax loolu da ngay jàpp ne rek wax ji waxi lislaam la joo xam ne kii daal da ko daa rot cam xelam mu wax ko waaye lii moomeelu lislaam la waaw loolu nag li ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jubloo jàngal mooy doomu aadama june dafa war a xam ni lu baaxi xam-xam mi ngi balloo ci lislaam ak donte sax kañ koy jàng ci téere moom nee na yàlla amut waaye na nga xam ne xam-xam la ci gën a baax mi ngi balle ci lislaam yonent saa sallam nee na yasbacu almuminu min xayrin yasmahu xatta yakunu muntahaahu aljanna am doomu aadama buy dégg aw yiw
nee na wërta doyal waaw lan yasbaa al muminu min xayrin yasbahu xata yakunu muntahahul janna waaw doomu aadama du regg ci aw yu wu muy dégg maanaam nga xam ne lu baax lu mu gis lu mu dégg ci wax ju baax topp ko lu mu dégg ci xam-xam topp ko du bàyyi lu dul ne moom waa joojee dugg na aljanna waaw du bàyyi lu dul dugg na aljanna ci loolu mooy foo déggee lu baax rek bañ caa doyal mooy wax ju baax bañ la sappi waxe xam-xam bañ la sappi lépp lu jëm ci diine bañ laa sappi maanaam nga safoo ko nee na kookee de ak mujjëm aljanna rek lay doon wala fi nag daañuy wax ne bopp day bu naree mucc nopp buy déggu ndigal da cay sax kon nopp moom ba ko yàlla y jox nit ki mooy déglu lu baax moo tax déglu lu baax nag mooy joxe maanaam fop sam nopp jox boroom xam-xam yi ñu di ci dugal atte yi suñ boroom yi nga xool ca atte yi lay jàppaloo ngay jàpp yi lay bàyyiloo ngay bàyyi kon mbokk yi ñi ngi yam ak yéen fii ci sunu bindub minbaru Ramadan incha allahu taala ba tey sunu jataay xam-xam des na ñi ngi ñaan yàlla mu may nu yeggale ko ci jàmm incha allahu taala ñi ngi leen di jéggalu te di leen jéggal in uridu ila lislaaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh